abonné leen ci seen chaîne YouTube DKR 221 bu leen fàtte bës cloche bi ndax ngeen di jot ay xibaar. dikkati naa waxaat dee du bëri wax Bougane Gueye Dany ci Tribune yéene kaay naan leen maag yéen ba jant bi fay feek tontuwu leen ma ciy gën di andi ay gindi di leen ko ronkos nank ngeen koy encaissé bés bu ngeen génnee leeral sénégalais yi nag ma daal di nuppi Tribune yéene kaay naan ko lu mu ni ko 98 milliards ci rek mu ni ko xanaa 98 milliards yi scandale bi gars yi ne duñ ci wax tey nag laa leen di gën a andil ay firnde yu wane ne dëggantaan xaalis bi mi ngi fii ci réew mi ana xaalis bi mu naan leen ndànk rek ndax scandale bi bokk na ci nga xam ne gën na rëy ci nguuru président Macky Sall saa si tembe ña ngay waxtaane juróom-ñeent fukk ak juróom-ñetti milliards yoo xam ne des na ko luubal xaalis bi nag ab projet la woon ci wàllu plan spécial ci wàllu développement la tegu 2023 laal 2027 te naan leen bii bu leerul am na benn 400 milliards boo xam ni moo war a dugg si bu ñu leeralul bii ne bee luubee it lay luubee rek xaalis bi man la dañ koo leb naan man tey laa leen di nettali jaar-jaaru xaalis bi ba yegg si réew mi dañu koo lebi bitim réew te président Macky Sall ci boppam moo signé lettre de garantie bi tax nag ñu daal di lebi juróom-ñeent fukk ak juróom-ñetti milliards googee kañ la ko xaatim Bougane ne ma le 6 janvier ministère des finances yëg naam yëgul mu ne ma yëgul tinul ana xaalis bi mu ne ma dañ koo jël def ko dépôt à terme mi ngi nag ci FBN banque ci ab compte privé naan man numéro compte baa ngi nii intérêt yi génn na ñu ngi ko def ci numéro compte bu commencé 01 bii te naan man ba fii nag procédure bi nice waaye ban jotee ci xaalis bi ci compte yooyee ba nuppi dañu koo jël daal di koy viré ci compte privé xaalis bi yëpp laa ni la 98 milliards bi moom la ñu viré ci compte privé daal di violé nag bépp règle bu transparence coow li ci pëndub teen ba gaañi amul baaga trésor public moo waroon jot xaalis ba gisul Bougane naan leen buñ ca waxul saa si tembe ñeenti téeméeri milliards war na ñëw dooleeku wàcc ci projet boobee gaaye naan kon lan moo tax demoo porter plainte wax ci lii mu naan leen nan la may jëriñ ndax nag saa si tembe goro national intouchable la dee su ko laal ci mim réew waaye nag danaa wax ndax intérêt sénégalais yi bu jaree ma jaar nungu si nit baax na waaye dinaa wax su soi naan sàcc nañ 98 milliards Bougane Gueye Dany di wane crime bi nan la amee l'évidence yéene kaay nan mante naan Mansour Faye génnal wax goro national génnal nga leeral sénégalais yi ana sunub xaalis Dakar Times naan Bougane Gueye ngay def ay révélation de dikk nag ci 98 milliards yi fu mu nekk Walf Quotidien naan fa mu tegoon tànkam la ko teg ba tey naan leen juróom-ñeent fukk ak juróom-ñetti milliards ngeen luubal daal di koy yóbbu ci compte privé xaalis boobee sénégalais yi ñoo ko moom génnee leen ko mbaaju tokaas Tribune yéene kaay naan kon ba weesu li nga wax mu naan leen des na sax di l'Observateur naan leen Hadjibou Soumaré nga ca enquête ba niki démb nag dañ doon laam-laamee dina dikkam déet nee na saraax ca sûreté urbaine moom Hadjibou Soumaré ne leen la ma wax leer na de man affirmé wu ma confirmé wu ma dëggalu ma te it yoruma benn preuve damay wax nag en tant que chef bu mouvement politique te damay xaar ay tontu yu président de la république dama ne damaa dégg ci salon yi ci baar yi café yi ñuy daal di waxtaanee di laam-laamee ni président Macky Sall jébbal na juróom-ñaari milliards ak juróom-ñeenti téeméeri millions Marine Le Pen waaye en tant que ku dëkk ci réew mi nag ma am droit laaj président Macky Sall ndax dëgg la Tribune yéene kaay ne ni ki démb argument ci boppam la Cheikh Hadjibou Soumaré amul ci kanamu enquêteurs yi ñetti laaj lañ ko laaj benn laa la wax mënu caa andi ay tontu libération yéen a kaay ne ma Cheikh Hadjibou Soumaré kay nee na leen man ci laaj laa nekkoon di yéen nekkoon it ci hypothèse dama doon laaj président Macky Sall ngir mu tontu ma Abdoul Mbaye naan kon waay lii dëgg la yow amoo benn base bu dëgër boo xam ne ci nga daal di sukkandiku taxaw nag laaj say laaj yu rëy yii la gën mooy nga taxaw publiquement daal di baalu àq ndax bu ëllëgee keneen ku ko bëgg a defit du ko jéem l'enquête ko di jee naan maan ay excuse publique taxaw ci kanamu askan wépp ne dangaa juum lii daal boo moytul moo ci nar a génnee Cheikh Hadjibou Soumaré critique yéen kaay ne ma en tout cas mi ngi ci guddi gu bët setagul ndiki démb daal dinañ koy placer garde à vue moom Cheikh Hadjibou Soumaré la mu doon wax andiw ci benn firnde ndax nee na ay laaj la sam réew maa ngi de ku wax dem ndungu siin critique yéen kaay naan man déet Hadjibou Soumaré ma nga garde à vue laas yéen kaay ne demagul kay ndax moom Hadjibou ci boppam nee na affirmé wul ay question lay posé Ismaïla Madior Fall naan leen bu leen ñu tuumaal dama ne réew mii toog fi di wax lu la saf moo fiy jeex xëy ñu rek fekk nit ci seeni kër tàbbal ci kaso bi yóbbuwuñu ci kaso bi kenn ku dul koo xam ne nag yaa ngi yëngal gësam réew mi di def loo xam ne naka sudul noonu la Ismaïla Madior Fall ne toog ci sab salon wax lu la saf mooy dakk ci réew mi ku deful kenn du la tëj waaye boo taxawee ci réew mi tuumaal góor yi am nañ droit porter la plainte loolee mën na laa yóbbu kaso mooy dëgg Le Soleil yéen kaay daal di may nataal ak président Macky Sall boo xam ni ma ngay muuñ di siiñ yéen kaay bi mel ni ku naan maan moo yey de ndax Sénégal saa si tembe ci wàllu investissement daf caa jëm kanam Walf ko di jee naan kon xanaa yëgul jafe-jafe yi ci réew mi
mi ña ngay wax ay waxi malet loo xam ne yàgg naa am ci réew mi yàgg nañoo jël suñuy milliards di ko def ci malet di dem bitim réew Walf Quotidien ne ko waaye balaa ngay ree Sall tey laa lay xamal ne liste électorale yi nga xam ne nee nga da nga koy réviser weer wi daal dinay tuut lool tey laa lay xamal yow Sall ngaari lam tooro Bourguédé ne la l'hôpital bu Njum amul scanner amul cardiologie amul it fa ñuy fajee woppu broñoo Sud Quotidien ne ko président Macky Sall tey laa lay xamal ne ña am woppu broñoo yi ña ngay dund jaxannama ci réew mi te it Sall nga xam ne suukar manqué na ci réew mi koor gaa ngi ñëw yóbbaale liit yow kor Marème Faye Sall ne bus tata yi daal dinañu yokk seenu paas defuk dictat goo xam ni mar day taali forcé nañu askan wi ne leen 100 francs amatul yokk rek Tribune yéene kaay naan kon bul dem ña ngay màggal soxna yi ba tey ndax 8 mars weesu na moom Woré Sarr ak soxnay parti démocratique sénégalais naan seen ñaan ci bis bi lenn la mooy Karim Meïssa Wade dikkaat ci réew mi Karim Meïssa Wade doonub candidat ci réew mi Karim Meïssa Wade jiite réew mi yéene kaay bi naan man ñoom yaay Woré nga doon sargal Viviane Wade première dame bi nga xam ni moo jàppale président Abdoulaye Wade ne gees ne Aminata Touré ñoo la ko ñaan tëjal sa gémmiñ ci Karim Meïssa Wade yéene kaay bi des média bi naan man Maguette Sène daal dinay célébrer soxna yi ci diwaanu Mbour gannaaw ba ko soxna yi defee seenu parrain xamal ko ni it ngeen mu doon ngir jàppale président Macky Sall ngir mu faluwaat 2024 njiital kud naan leen man it pare naa ngir daal di leen di taxaw ngeen mënal seen bopp moomal seen bopp te it am financement yoo xam ne dina mën a tax ngeen demal seen cëggal guy jaajëfal maire bu Somone ma nga xam ne moo dalal activité yi te naan jigéen ñeeg ndaw ñi daw leen ngeen bindu gaaw ci liste électorale bi ngir ngeen mën a matal seenu mbëbët fal président Macky Sall 2024 Walf Quotidien naan xanaa déggu leen ma weer lañu Sall ngaari lam toora may ngir ñu mën a bindu ci liste yi tuuti lool Le Soleil yéene kaay naan man maître Ousmane Seye dem na avocat bu xarañoon lool te man boole doomu aadama yi Tribune Sport naan kon bàyyi noo ki jafe-jafe xoolal ma fédération sénégalaise bu basketball saa si tembe day ciy xëccoo la ñu nekk juróom benn ci club nee ñu maître Babacar Ndiaye dootuñu jiite nay leer club yi nga xam ne ñi ngi bokk ci CRBS daal dinañuy déposer ci ministère des sports benn demande boo xam ne dañoo bëgg saa si tembe ñu dakkal nag nañu bëgg a tëggee élection yi ndax nee ñu fédération bi moo bëgg tëgg élection président ba nekkit candidat bëgg faluwaat nan nga mën a nekkee buur di bu mi Mamadou Keita njiital basket académie naan dañoo bëgg nag Babacar Ndiaye neutre ndax nag saa si tembe mi ngi ci tànk ku yole taxi te duñ ko nangu am na yum ci soppi ba bëgg nekkaat candidat duñu ko nangu tey duñ ko nangu ëllëg ndax nag taxi ci boppam daal dinay wane ni maître mënta doon candidat ci basket bi l'observateur naan man coow wàññik location gi tàmbalee naa andi jiixi jaax gaaw ci réew mi lu toll ci 4 fanweer ak juróom benn ci ay plainte daal dinañ koy jot ci diggante bailleurs yi ak ñañu luwe mbaadu nguur gi dafa wàññi ba pare seetaan askan weeg wàññi gi ñoom sénégalais yi ci seen biir di rayante ak lu mën a am mbokk yi nañuy ñaan jàmm te yendoog jàmm ak ñi naan pepe kale reefaan pep dama koy dagg foofu ak DKR 221 ku bëgg am lu leer ak yu bees takk aboneel ci DKR 221 ma fekk la faak 221 dooleel la ko ci dama ne sama gaay yaa xam koor gi tabaski bi actualité ak yi xew ci jamono ñu koy nëbb maa koy génne teg ko ci table DKR 221 di ko tas benn par benn naan 2 1 boo ko boolee mu jox la 221 pare leen man waaju baax maa ngi foofu yéen célibataire tey ngeen dee marié yi am ngeen lu ma leen xamal xam ngeen li ma leen wax DKR 221 abonné